bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ci nuyu suñu kilifa yëpp bàyyiwuñu kenn di ci jiital sëñ Jili ñu borom initiative bu rafet bi moo ñu mi ñu boole ci liggéeyu sëñ Abdou Aziz Bara bi ndax ñu boole ci liggéeyu sëñ Abdou Aziz moom lu ñu def lu dul sant la ndax amuñu ku dul moom xamuñu tamit ku dul moom mu yar suñu waajur ndax ñun kenn ku jóge woon ci àll ba sax di liggéeyal sëñ Abdou Aziz ñu war caa jàpp waxuma laa moom ndax moom rek la ñu xam kon nag dañuy ñaan yàlla niñ ci duggee ci bisimilahi rahmaani rahim ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di jaajëfal bu baax nag ndaxte bisu journée sëñ Abdou Aziz Bara bi yàlla def na ci tawfeex bu baax a baax a baax te nag liggéey ci bébatoon tamit ñu koy waaj a tàmbali muy liggéey bi nga xamante ni mooy fondation Cheikh Abdou Aziz Bara bi ñu ko tàmbalee ci jàppale dëkk yi mu fi bàyyi woon bu demee nag Jumaada ak Mbàkke Baari ndaxte liggéey yi fi mu nekk nii comme tey nii waa Touba ña nga dem Jumaada pour waxtaan ak waa dëkk ba li ñu bëgg ci ñu jàppale leen ko ci ay formation samedi le 10 tamit waa Louga ñi ngi war a dem Mbàkke Baari pour waxtaan ak ñoom ci li ñu bëgg ñu jàppale leen ko ci ay formation kon nag dañuy ñaan yàlla eggale mébét yëpp ci barke sëñ Abdou Aziz Bara mi tax ñuy def di ñaan yàlla nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim yàlla nañ ko eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin di wax ne di ci woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn di wax xanaa ñu soxna Maam Penda rek après mu eggalee wax ci rek ndaxte ñun moom dañ ciy sant rek ndax la woo ci liggéeyal sëñ Bara ak liggéeyal sëñ Abdou Aziz Bara doo def lu dul sant ko ci rek kon nag ñu ngi jaajëfal ak ñëpp rek bàyyiwuñu kenn di ñaan yàlla egg mottali mébét yëpp ci barke sëñ Abdou Aziz Bara